وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV fondation sopp Serigne Salif taxaw temm ngir yaatal liggéeyam Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل.
salaamaaleykum mbokk internet yi bàyyi xel F3S TV Rafah TV ak Sunu Info mbokk yi tey mooy talaata yemoo fukki fan ak ñeent ci diggu tabaski ñu naan ko ci Zulhijja di fukki fan ak ñett ci weeru tubaab ñu nekk fi nga xam ne mooy jumaay Touba ci wetu barabu Serigne Touba Cheikh Salihou Mbacké fekk fi ndongay tarbiya yi ak soppey Serigne Touba Cheikh Salihou Mbacké yi comme niñ ko baaxoo daan ko amalee at mu jot ñuy amal bis bii saa yu dellusee ñu ci sant gan ak jamono Serigne Touba Cheikh Salihou Mbacké sant ci yàlla suñu borom bi nga xam ne moo ñu baaxee jëmm ji tedd jooju nga xam ne lépp lu ñu am ci kaw suuf moom la jëmm ji tedd nga xam ne lépp lu suñu xol di yëg di ci bànneex moom la di Serigne Touba Cheikh Salihou Mbacké ñu koy màggal fii nga xam ne moom mooy ci jumaay Touba ci barabam bi ndongay tarbiya Serigne Touba Cheikh Salihou Mbacké yi muy jàmbaari Xelkom muy xuddaam muy téyeeri Serigne Touba Cheikh Salihou Mbacké yi muy fondation soppay Serigne Salihou Mbacké àndandoo di sant bis bu am solo bii di ci delloowaat njukkal Serigne Touba Cheikh Salihou Mbacké waaye di ci sant suñu borom mi ñu baaxee jëmm ji tedd joojule yéen a ko gisandoo ay image ci suba gi tàmbali nañ fi njàngum alxuraan durus bi ay xasida jàngi fi ay kaamil yu takkoo ak ay limu xasida yu takkoo ñu jagleel ko jàmbaari l'islam joojule di Serigne Touba Cheikh Salihou Mbacké amal nañ fi ay berne yu mucc ayib jox ko jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo fi teewoon tey ngir ànd ak ñun bis bu am solo bi leen gis ngeen ngoon gi noonu lañ koy continuer ba guddi gi xaaj lépp rek ñu teg ko ci sunna njàngum xasida ak alxuraan du ko génn def ay salaatu ala nabi ak sikar ngir jagleel ko jëmm ci tedd joojule fii ci kanam lay doon insha allahu rabbi ci kanam tuuti daañu jël mbokki jëwri ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bu am solo boobule séq ay fondation yi fasantikoo tënk ci fédération bii di Majmahun Nurayni ginnaaw ba Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou joxee ñu tuddee ñu fédération Majmahun Nurayni liggéeykatu Serigne Touba Cheikh Salihou Mbacké ci kanam tuuti daañu jël jëwri njooy ñu leeral ñu liggéey bi leeral ñu taxawaay bi leeral ñu sabab bu liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci jumaay Touba ci kanam lay doon insha allahu rabbi jërë ngeen jëf away werekaan yow buuratil fab sa bindukaay te jooyati Serigne Salih ku tedd ka tagg ko murid yi su ngeen dégloo ma jaaleeti leen kuréy ka doon doomi Serigne Touba te mbootam mu donnu ko Serigne Salihou gën baay ci ñun ñi dara nga nay xanaa am misaal rek la ko def daal ci xamle ko Serigne Saliou raw baay ci ñun ñi dara na nday xanaa am misaal rek la ko def daal ci xamle ko li tax du la miis mooy waaju baax fu ma saa demee ba ñëpp ni wooy fu njëmbala yàgg wax ni ko Serigne Saliou wooy ko fu ñëpp mel ni moom gannaawam amul moo kan mo joojale jàpp ko Serigne Saliou wooy ko fu ñëpp mel ni moom gannaawam amul moo kan mu joojale jàpp ko bismil xadim bi barke borom Touba barke Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci Yonent bi sant Seexul Xadim di santaat bu baax Serigne Saliou Mbacké di ñaanal seen Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér waaye di ñaanal seen Amdi Xadi Fall mu yàgg fi loolu te wér ndongole Moussa Mbaye la bokk ci daayira ndaw Serigne Saliou di ànd ak mboolem ci jëwriñ ñi nga xam ne ñoom ñoo nga ngànk liggéey bi daanaka buñ ci tuddee ci jëwriñ Iman nga xam ne mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp ci liggéey bi tey ji ñu war a fàttaliku bis boo xam ne ñëpp waroon a mànkoo ñëpp waroon a jóge fu ne ngir fàttaliku bis bi ndax bu du woon a jëmm ji gëm naa ni suñu tay ji du jag ba ëllëg ji jag kon nag moo waraloon bi mu ci jagesee ci jëwriñ si Modou Kara defoon ab appel bu yaatu ngir képp koo xam ne nii yaa ngi ci dëkk bi ak foo mën a ne di liggéey sëriñ bi ñu mën a àndandoo takkatoo doon benn ngir ñëw fàttaliku sëñ bi looloo waraloon nag ñu bàyyi suñu yitt yëpp ànd ak jëwriñ si Moustapha moom it xam naa dama jël sama kàddu di jébbal ko ngir daanaka buñ xasee teew rek amutu jëwriñ nangam daanaka ñun ñëpp benn buum la ndax kenn ki lay liggéeyal moo tax damaa joxewoon ngant sax waaye damay santaat Serigne Saliou ci boole gi ñu si boolewaat di lancé waat appel nag boo xam ni ci liggéey bi ñu bokk ndax Serigne Saliou kenn la te liggéey bi ñu ko liggéey benn la war a doon
kon li ngal la li ne wax nan koy jéem a jëfee tey jii li gënaloon sëñ bi mooy bu ubbee bu doon day ubbi bu génnee rek jàkkaaru mboolem yëpp ngir bi benn woote la waaye tey jii buñ génnee kenn ku ne am foo toog day xaw a am lu muy nuru te yoon bi doxewul noonu xam naa kon dañuy wàcce kàddu yi jox seen Moustapha moom mu àggalee liggéey bi si des. di leen ndokkeel bu baax a baax te am mbégte teew ci bis bi muy gan ak jamono Serigne Saliou Mbacké mu mel ne bis bi Serigne Saliou feeñal jamono fecc njaareem ñu tawaat fii ci jumaay Touba di ko dundalaat ci alxuraan xasida ak salaatu ala nabi ngir delloowaat njukkal ngir delloowaat ay ñaan ngir delloowaat sant suñu sëriñ mi Serigne Saliou mu mel ne mbokki fondation yëpp teew nañ fii nii ànd ko di ko dundal ci dundin boo xamee ne dundin bu rafet la dundin boo xamee ne tey wër na ma bu ko suñu Cheikh Saliou gisoon dana ci dégg lool ndax Serigne Saliou Mbacké li jiitu ci moom mooy benn ak bennale kon alhamdulilah ba ñu yàlla defalee tawfeex te boole xol yi boole xel yi ñu bokk benn pas-pas bokk benn bëgg bokk benn jublu moom Serigne Saliou kon bis bii bisum ngëneel la bisum cant la bisum ñaan la bisum fàttali ko Serigne Saliou la kon nañ xam ne bis bii mooy bis bi Serigne Saliou gënee jamono ñu di ko ñaanal te xam ne kat li tax ñu di ko dundal mooy bisum naqar moom kenn du ko fàttaliku moo tax 28 décembre gi nga xam ne la fi sëñ bi jógee woon loolu desu ko fàttaliku moo tax ñu tànn bis bi nga xam ne mooy bisu gën ak jamono gi di ko dundal di sant mboolem kuréel yi fi teew yëpp ak mboolem jëriñ yëpp di ñaan yàlla ànd bi ñu ànd ci liggéey Serigne Saliou Serigne bi teg ci loxo te na ko sëñ ba bëggee rek yàlla nañu amee noonu di sant bu baax daal di delloo njukkal ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla ñu yàgg koo teew at yi bari te yàgg koo dundal te yàgg koo fekkee te di ko man te di ko tal te sëñ bi dañu ko nangul waaw ñu sant sëñ Moussa mi nga xam ne moom it sama lépp la daanaka bu jëlee kaddu rek moom mën na ne sama kaddu yooyu dootu jëriñ dara waaye lépp benn la waaw gars yi mbokki jëriñu fi teew yëpp bu ñu jëlee kaddu rek man daanaka moo naa kaa bañ a jël sax ndax ñoom dama leen doyloo ci lépp waaw tey luñ ma fekkoon may def bu na moon génn ci ma génn ci luñ ma digal na ma jaaree fii ma jaaree fii ngir bennoo gi am suñu diggante ak jàppante gi ak tawfeex gi waaw kon bu ko defee ñoo ngi tuubal ñëpp di jégal ñëpp di rafetlu bis bi ak initiative bi di leen jaajëfal bu baax a baax ak mboolem sët yi fi teew ak mboolem média yi fi teew yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi tudd sëñ Manoumbe Diouf njiital daayira te Serigne Saliou yi ci taxaw ñaaw ñu ñëwoon teew fii ci bis bi nga xam ne bi mooy bis bi nga xam ne bi dañ koy defal Serigne Saliou Mbacké ci mooy bis bi nga gane jamono nga xam ne bis bi moom ñëpp la war ñëpp la war xamaa bu ci ñenn ñi nekkee dañ ci yóbbaale ñi des waaye ñëpp la war moom bisub Serigne Saliou moom ñëpp la war moom waaw loolu rek moo tax ñu ànd ko ñoom ku mel ne gars yu baax yi nga xam ne moom yàgg nañoo ànd liggéey fii bi ndax dañoo demoon siyaare ji Serigne Cheikh mu tuddee ni mañ ma honoré ni te loolu mu tur woowu nee na da koo jëlee ci tur wa Serigne Saliou tuddee woon donge yi daal ne kon rafaatale na leen ko kon loolu moom du caaxaan moom loolu moom dañ cee war a bokk téye ñun ñëpp téye ko suñ fukki loxo nag fexe luñ ci dolli waaye li ànd moom nga xam dañoo demoon taxaw ci kanam sëñ bi joxee suñu bopp ñun moom luñ def lu ànd rek ànd ko gën ci ñun waaw ndax dañoo dem xool ñu bët yërmandeem teg ñu fam ñu war a teg wax ak ñun lam ñu war a wax dénk ñu lam ñu dénk nga xam ne sëñ moom ku fa dem joxee sa bopp mi ngi lay waajal bis boo xam ne bii ne li muy liggéeyoo bis nga ñëw mën la am defal lii léegi nag buñ àndul nekk ci li ñu war a nekk ba bis ba ñëw lu nu bett man kon loolu moom liñ ci soññ suñu bopp soññ ci mboolam koo xam ne bii ne ba ñuy dem ci sëñ ba ñoo boole woon suñuy loxo boole suñuy buum dem teg ko ci loxob sëñ bi ak fu fi waay mën a nekk rek ñu ngi lay soññaat nga ñëwaat ñu àndaat liggéey bi ndax loolu mooy yoon ndax waruñoo dem ba ci kër sëñ bi joxe suñu kàddu ba pare dëppaat kenn ku ne di wut leneen lu muy def lu dul li ñu sëñ bi joxoñoon genn buum rek la ñu joxoon du ñaar du ñett kon ñun ñëpp nañ ci maasi téyaat ngir jëmi Serigne Saliou ñi nga xam ne moo ñu boole woon. salaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bu ñu santate yàlla bu baax sant Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké ngir dimbali gi ñu dimbali ci bis bii nga xam ne mooy bis bi mu gënee jamono ngir xettali ñu ñun ndaw ñi bis bi nag waajal nañ ko ci wàccaay woo xam si ne wàccaay woo am solo la ak mboolem koo xam si ne rek xam nga jëmi sëriñ bi ak mboolem koo xam si ne waxtaan nañ ceeg yow ci wàccaay woo xam si ne wàccaay wu dëgër daanaka fi mu desee une semaine bi yëpp kenn nekkul barab liggéeykaayam lépp ngir ñuy daje ay réunion na la ñuy defa bis bi ñoŋ waaye sëriñ bi gën nañu wàllu ko ndimbalam ndax bis bi ñu ko jàppee ak wàccaay wi ñu ci def ak nii mu demee nii xam nañ ne sëriñ bi def na ci tawfeex baax a baax
kon ñi ngi sant mboolem membre jàmbaari Xelcom di santaat bu baax a baax a baax a baax fédération bu mag bi nga xam ne moo di F3S ci ànd gi nga xam ne ànd nañ ko ak ñun liggéey bi amul lenn loo xam si ne bañ nañ ko ci muy ci alal ci matériel ci lu mu mën di doon ci mbooloo jàppe nañ ko ci liggéey bi kon amuñu lu dul sant mboolem jëwriñ ñi nga xam ne daan nañ fiy wax liggéey bi nag moom nosu na ba noppi li wax ji mooy ne kenn ku nekk ñëw tënku ci liggéey bi ndax que liggéey bi moom xaarut ma Samba xaarut ma Demba ñu ngi ci aw yoon day dem kon ñu ngi santaan mbokk yëpp te xam naa bàyyi yenn kàddu ci des jëruñ ci des danañ ko jottali wasalaamaaleykum wa rahmatullah bisimilah barkeb Serigne Saliou auzu billahi min seytaan rajim bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu santee yàlla bu baax julli ci yonent bi sant Serigne Saliou di jiital di ñu doy beeg ziar bi suñu sang bi Serigne si Ahmadou Mbacké Saliou di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéene yim am ci liggéey Serigne bi yëpp mu mottali ko ci barkeb Serigne Saliou di nuyu tamit suñ mbokki jëwriñ yi nekk fii yëpp suñ si jiitalee jëwriñ Moussa bi nga xam ne moo jiite ndaw yi ak sëñ Moustapha dinañ yóbbaale ñëpp ak jëwriñ Mandoumbe dinañ yóbbaale mbokki fondation yëpp di nuyu tamit waa fondation Soppe Serigne Saliou yi nga xam ne ñoom lañ àndal ci suba ba léegi ñu ñëw ci bis bi nga xam ne bis bi dañuy wax ne bu fekkoon mën nañ ko tudde bisu feet lañ koy wax ndax mooy bis bi nga xam ne suñ sang bi si la gën a jamono muy Serigne Saliou Mbacké te lépp lu ñu am rek ci kër sëñ Touba ci bundu kër sëñ Saliou lañ ko amee te bis bi mooy bis bi mu gën a jamono ñu ànd koog doo ngay tarbiyee tamit ànd bi rafet lool ak fondation yëpp li may wax rek fondation bu ci nekk rek kër sëñ Saliou nga jëm bu fekkee kër sëñ Mourtala nga nekk kër sëñ Jili kër sëñ Bass bu ci nekk yëpp bundu kër sëñ Saliou la jëm kon yëpp benn la ñu daje ci fédération bu mag bi nga xam ne mañ moo nuré nga xam ne fondation yi bari ñi ngi ci nga xam ne tur wi Serigne si Ahmadou Mbacké moom moo ñu ko tànnaloon fu la jox Xelcom dem jëloon ca ndigal ñu waxoon ne fondation yëpp nañu booloo di dundal fii guddig gàmmu ak guddig Laylatul Qadr ak bis bi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne c'est le Serigne Saliou gane jamono ci suba ba léegi ñu daje fi def fi ay xéewal ay ndékki ak ay añ ñi ngi ci reer yi jàng fi alxuraan ak xasida jëwriñ yëpp teew fi tamit xëy na duñ guddal kàddu yi ñoom li ñu ci wax rek noonu la demee ñoom ñooy suñu jëwriñ dañuy ñaanal suñu sang bi mu gën fee yàgg rek suñu borom gën ñoo taxawu gën a yàggal ànd bi ndax ñoo bokk luñ mën a séddoo ni ko sëñ Moustapha Sall di waxee rek di su séddoo luñ bokk dañuy bokk luñ bokk da daan wax ne ñaari junni bu ko mbooloo bokkee luñ ko dagg ku nekk di jël dara ñaari junni yi dañ koy bokk kon nag ñun ñoo bokk Serigne Saliou te mënuñu koo séddoo nan gën a jàpp ci buum gi rek dem ca kanam li sëñ Blaat di wax rek boo nee su ma dee dem ku ñëw ma ñëw ku demul ma dem boo gëstoo da nga gis sa ginnaaw mbooloo kon nag ñi ngi woo ñëpp di wax ne liggéey bi am na woote waaye amul xaare jërëjëf Serigne Saliou. asalaamaaleykum bisimilah xaddimi barke borom Tuubaa ji màgg ji asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu baax di leen ziare waaye di leen ñaanal jàmm di ko sàkku seen di am kontaan di mbégte si liggéey bi nga xam ne noonu lañ ko taxawoo suba ba léegi nii muy mel ne fédération Majmahun Nurayni moom mooy kuréel boo xam dafa lëkkale mboolem fondation yi ak daayira yi fédération Majmahun Nurayni nag ndigal loolu bi nga jógee si Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou Majmahun Nurayni muy kuréel yi xam ne dañoo lëkkaloo ngir bokk bisu Serigne Saliou mi gën a jamono ji ndigal loolu nag mi ngi bàyyi ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ndigal loolu nag mboolem fondation yi tënk yëpp gis nga leen lu mel ne F3S ak jàmbaari Xelcom ak Xudaam ak tey sourangé ak ndayu Serigne Saliou ñoom nag seen yitte mooy lan xool li nga xam moom mooy bisub Serigne bi naka lañ ko àndee te bis bi dafa nekk bis boo xam ne si ni mboolem àdduna sëpp noo ko waroon maasandoo du ko màggal ndax bis bi mooy bis bi xam ne si la Serigne bi feeñ jamono ngir lan ngir ñëw xett lu takat Majmahun Nurayni boo gisee mooy lan bi tamit mooy lan bëgg mboolem kuréeli Serigne Saliou yëpp àndandoo doon benn boolandoo te Serigne Saliou ko daan wax ne dama fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal te lii mbirum suñu borom subhanahu wa taala te mbirum suñu borom mooy mbirum Serigne Touba mooy mbirum Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy mbirum Serigne Touba moo tax Majmahun Nurayni fas yéene ko weeral ba mboolem fondation yëpp gis seen bopp waaye Serigne Saliou itam deloo xam ne ànd na ma ñëpp li mu ànd ak ñëpp nag moo tax nag lu fas yéene ànd ak ñëpp bokk ndey bokk baay bokk lépp naka si yitte jëpp mooy lan Serigne bi te Serigne Saliou ku ko xam ne daan bëgg à chaque fois njabootam di booloo di doon benn nasu su génn buum te loolu kan mooy li ñuy dooleel mooy li ñu kattal Majmahun Nurayni moom mi ngi sant mboolem kuréel yi nga xam yëpp ànd na noonu di liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Khadimou Rassoul si bisam bi di sant baax nag mboolem kuréel yi àndal yëpp kuréel yi àndal lim nañ ko sànq muy F3S bu ñu si jiitee Imam Malick day yóbbaale ñëpp jàmbaare Xelcom bu ñu si jiitalee Serigne Moustapha Dia day yóbbaale ñëpp tey sur Ansir bu ñu si jiitalee Serigne Moustapha day yóbbaale ñëpp ndayu Serigne Saliou bu ñu si jiitalee Serigne Moussa Mbaye day yóbbaale ñëpp waaye di sant baax na jëwrinu Majmahun Nurayni
muy sëriñ Xaadi Fall barab ba ak sëriñ Modou Kara Sylla ndax dëgg yàlla sant nañ cant goo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fenn fu mu yem ndax li sëriñ bi santoon lépp si bis bi def nañ ko muy jàng alxuraan jàng xasida berne te loolu nag moom mooy bis bi def salaatu ala nabi ñaanal suñu sëriñ bi moom yokk ay leeram tax na si barke li ñaan tamit xalifaam bi sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké suñu borom wéral ko gàttanal ko ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñ Tuubaa Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu léegi suñu kaw jotam ni nga sant baax na mboolem kuréel yëpp di tàllal loxo nag mboolem ab daayira fa mën nekk ak fondation fa mën nekk mañ ma honoré mi ngi lay woo si bis bi nga ñëw di ko ànd ak moom chaque année ngeen ànd ko dox nu bokk ndey bokk baay di xaajandoo dóorandoo ndax wolof kat day wax ne ñu bokk ab teen képp ñoom nooy lax sa ay gopp te ñun noo bokk teenum Serigne Saliou te Serigne bi daan wax ne da leen rootee si man du sotti si man te fi ngeen ne rootee du jeex ma ko waaye fi ngeen set du fees ma ko ku toog ma toogoon ak yéen ku jóg dem ma ànd ak moom soxla su waayam du fa yàlla ko kon santaan nañ baax a baax Serigne bi di ñaan suñu borom kattan di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom saxal ko fi yàggal ko fi barkab Serigne Saliou jërëjëf. وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV fondation sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi الصالح الذي يكمل الأمل.